alors mi ngi noonu rubrique people ci la ñuy jàll nii ànd ak bu nekk Mariste bi. ñu bàyyi ñu toog ñu people yaa ngi toog. maa ngi toog waaw. comme ni ma ko annoncé woon sànq rek dañuy tàmbali nag ak. Sénégal ndaw si dafa jekk nag. xale pooba dëgg nag xale pooba Sénégal mais ndaw si dafa jekk yow yéen ak may catu. Sénégal nañu wax dëgg nag. keroog nee naa la saraxal nenu baxal nga bañ. du dëgg jeexal ba ma jeex. ñu terminé. su doo leen bàyyi sama futur kii bi tamit tuuti. non. bàyyi leen mu ma liggéey. non jëkk am maanaam mën a liggéey. ñu tàmbali ko nag ak mbirum Diop Mamadou Diop ñu gën ko xam ci Diop ISEC. mu nekk directeur général u institut boobu ne nekk bàyyi ci waykat bi nga xamante ni moo di Abiba. donc ñu gis ni week-end bi ñu wees yëpp dañoo gisoon benn scandale boo xamante ni dañ ko ci mele. donc ñuy xam ne ni que dafa daal di nag ëmbal. waaye xale bi nga xamante ni elle est âgée de 17 ans di Dieynaba bokk ci seen Petit Gallé 2018 mu mel ni nag moom daf ko ëmbal ba pare daal di koy bañ loolu la Dieynaba mi daal di xamle par la suite ñu gis ki nga xamante ni moo di snapchateur bi di Kocc Barma publié woon ci comptam benn vidéo ñu gis Diop mu daal di taraxlaayu daal di jël nag benn genre bu sër tërëxlaayoo ko mu mel ni nag image bu nga xamante ni jamono ji def na le tour du web ku ci nekk nag di ko waxtaanee donc par la suite gis nañ ni yoon am na ci yoon parce que moom mi lay Diop jamono ji mi ngi à garde à vue ci dimanche bi nag dañ ko waroon a libéré mais dañ ko yokkaat ak yeneen 48 heures yi nga xamante ni rek war na ko toog foofee donc mu mel ni ci leeral ki nga xamante ni moo di Dieyna frère am mi ngi xam ne ni que Diop dafa ñëwoon fële ca Kolda Abiba mu fa amaloon waroon a amal benn concert par la suite nag la Diop gis Abiba def benn prestation bu neex mu daal di xam ne ni que kii dafa am talent et puis am na yéene ngir daal di koy jël andi ko fii ci Dakar ngir mu liggéey ci labelam boobu di Gamboul par la suite nag ñu gis ni que Dieyna moomee ba mu ñëwee Dakar dañ ko nag daal di yóbbu ci benn kër sëram bu nekk fii de mais par la suite Diop daal di koy proposé ne ko daf ko bëgg a jëlal appartement parce que pour mu mën a liggéey ni mu waree faaw rek mu weet ngir mën a am concentration bi ci wax par la suite nag ñu gis ni que mbir mi mujjee naa doy waar parce que Abiba non Dieyna dafa daal di xam ne ni que elle est enceinte te Diop mi moo ko ëmbal Abiba it moom it dem na porter plainte parce que xam ne ni que ñoom lii yëpp waaw Dieyna porté na plainte mais Abiba it porté na plainte parce que xam ne ni que day jot ay audio ñu koy xamal que moom Dieyna da doon génn ak papaam mais xam ne ni que yii yëpp lu ñu manigancé la Diop it moom mi ngi ci siège boobu xam na ni que deuxième femme bi nga xamante ni mi ngi wóor ci turu Aïssatou nekkoon ni directrice foofee ca ISEC moom moo nekk ci ginnaaw li ne mel yëpp ndaxte dafa bëgg a rek ternir li nga xamante ni moo di image am. en tout cas man si histoire bii nii yëpp man kenn laa si yërëm en fait muy Abiba parce que dafa nekk xale nekk si yoon. tey jii nii histoire bii nii am ni yëpp carrière am la fas yéene ñëw yaaxal ko et puis pire ñu jël sa ay image yu papa ndeysaan xam nga xaawi suturam moom mii nii aussi di monsieur Diop ISEC c'est vrai que dossier bi mi ngi ci loxo yoon te tey jii nii war na def face au procureur. je pense que yii nii yëpp c'était à éviter parce que tamit mag soo nekkee mag. nga am njaboot surtout am doom boo xamante ni elle est très connue fii nii nekk ci carrière y a plusieurs choses yoo xamante ni da nga ko war a éviter waaye histoire bi ba tey buñ ko jàngatee ñun tamit doog ñu dina jàpp xam nañ ne ci histoire bi kenn kilinu si muy son frère ñun ñëpp amul kenn ku si clean en fait mais man dama bëggoon ñu bàyyi xel benn affaire est-ce que tamit jotul ñi nga xamante ni dañuy jël ay émission di exposer ñi nga xamante ni ñoo di xale yi ñu xoolaat seen bopp tuuti Salma est-ce que tamit jotul parents yi tamit ñu responsable parents yi waaw responsable nañ ma balan weesuwul nga jël sa doom di ko jox koo xamante ne xamoo ko ci aadama xamoo ko ci awa gis na sa doom nee na dafa am talent jox ma yóbbu ko Dakar ma coaché ko yooyu noonu ñëw fii utal ko appartement di ko fay xale bu am 16 ans mi ngi soog a am 17 ans ca jamono ja 16 ans la amoon sa doom bu jigéen am 16 ans nga koy bàyyi muy jóge Kolda ñëw fii nga koy teg si loxo koo xamante ni xamoo ko ci aadama ak awa sous prétexte que da koy utal carrière loolu noonu je suis entièrement d'accord mais aussi man vraiment xale yi ñuy jël Fatou di leen exposer man loolu j'aimerais que ñu échanger ci parce que étant journaliste sax dañ lay wax sooy dem sur le terrain waroo tendre le micro koo xamante ni mineur la parce que droit de l'image dafa am comprendre nga léegi yow déjà nee nañ la waroo tendre le micro à un enfant à un mineur mais am nga droit par contre jël xale exposé ko di ko wayloo sous prétexte que dafa am talent wu lan way ak fecc
est-ce que tamit jotul ñu xoolaat loolu jéem a défendre li nga xamante ni moo di suñu ay valeurs parce que ñiy jël xale yooyu di leen mettre au devant de la scène seen ay doom extérieur la ñuy jàngee nekkuñu au Sénégal responsabilité yi en tout cas c'est partagé comme ni nga ko waxee parents yi dañ leen di woo mais tamit télévision yi aussi am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag parce que xale yooyu tey ji koo ci tudd rek bu dul histoire bi tamit histoire bële la xale yi wow nañ bët ay mineurs lañ mais mineurs émancipés lan moo leen def loolu lan moo leen poussé à ce que ñuy am yenn comportement yooyu noonu loolu je pense que lu ñu war a mën a discuter la je pense que li muy Salma di wax nii mooy en réalité il faut oser le dire mooy est-ce que Sen Petit Gallé am na utilité voilà c'est tout c'est que voilà xale yëpp foofu la ñu génnee voilà il faut le dire Sen Petit Gallé est-ce que am na utilité pour Sénégal nekk xale bu mën a way pour am talent est-ce que jar na Mumbai boobu yëpp dajaloo boobu machin xam nga ñu leen dajalee di leen wax di leen defal ay xam nga di nekk ak ñoom et cetera di xale yi di gis yenn yi di avancer ci ay xalaat di dégg yenn yi dajaloo boobu est-ce que Sen Petit Gallé loolu muy organiser c'est une bonne idée ou pas moi je ne pense pas que ça soit une bonne idée moi je pense que Sen Petit Gallé Youssou Ndour patron groupe Futurs Médias daf ko arrêté waaw ndax bu ko bëggee mu arrêté ndax ñoom seen doom yi comme ni nga ko waxee Salma ay États-Unis lañ leen di yóbbu doon jëli seen i diplôme foofu yaa ngi dégg pourquoi seen doom yi bi ñu leen dugal ci Sen Petit Gallé ñoom quand même am nañ ay doom yu am ay talent foofu parce que quand même que lu tëb doom jëmët bu dee ay waykat kese la am nañ ay waykat ci si biir donc pourquoi ils ne le font pas pourquoi Sen Petit Gallé doit être arrêté yaa ngi dégg am na droit def lu ko neex mais Youssou Ndour moralement dafa war a jóg ne léegi Sen Petit Gallé nañ ko bàyyi xale bu am talent nañ jël genn xale boobu mais di leen defloo ay concours di leen dajaloo et cetera di leen dajale di leen organiser di leen yóbbu def ay machin xam nga ay xale yu ndaw di génn non mais loolu man dama ci xam dara moo tax xam nga ce n'est pas bon ce n'est pas une bonne idée xam nga man j'ai un problème avec Sen Petit Gallé man bu doon sama sago yow Youssou Ndour nga arrêté Sen Petit Gallé man waxuma sax Bouba Ndour mais Sen Petit Gallé boobu mënuñu ko xam Aliou Sow bu dee moyen de suqaliku la tamit arrêté leen Sen Petit Gallé c'est pas bon c'est pas bon quoi en tout cas xale yi moom ñun xale yi yëpp foofu lañ jógee nii ay xale yi wow dëgg lañ comportement yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy am ci réseaux sociaux yi bu fekkente ne wayax fay jax yooyu noonu d'accord mais nañ leen ci yokkal éducation tamit de toute façon lii nii daal mu ngi si loxo yoon non dajaloo boobu moo dul yoon dajaloo boobu moo baaxul parce que foofu ci ngay déggee ci ngay gisee ci ngay xamee ci ngay comprendre loo xam ne sa âge yeggagu fa kon dajaloo boobu moo amul waaye xale am talent nga koy former muy jàng di def école de musique loolu am na c'est normal loolu waxuñu loolu li ñuy wax mooy dajaloo bi ñu leen di dajaloo ñuy gis di dégg di xam di comprendre loo xam ne seen âge tolloogu fa parce que nag ku nekk ak sa âge ak li nga war a xam ci âge boobee voilà c'est tout donc il faut enlever tout ça Sen Petit Gallé il faut l'arrêter ce n'est pas une bonne chose d'accord jërëjëf Sow parfaitement ñu daal di jàll nag ci Dakar Buzz di xam ne ni que dafa am benn meurtre bu ñu nemmeeku ni ki samedi foofee ca Thiès nekkee précisément à Madina Fall donc Fatou Ka mu nekk nag Mariam Diagne bi nga xamante ne elle a été poignardée à mort par son ex-copain waa ji nag fële nga xamante ne moo di Maroc la nekkoon dafa ñibbi si mel ni spécialement dafa ñëwoon nag ngir daal di nag dem faat ki nga xamante ne moo di Mariam parce que dañoo maye Mariam ci ginnaawam il paraît que nag instant bi mu nekkee woon Maroc yëpp mu ngi ko doon wax que bis boo sëyee ak keneen dinaa la rey mu mel ni nag mettre na à exécution menace am yooyu lee ci samedi gi nag la daal di ñëw nekk dafa seet si Mariam Diagne nag recevoir ko ci salon am mu daal di koy nag buum jam ko ay paako yu bëri Mariam nag mujjee génn àdduna ñu ngi xamle it ni ci veille bi Mariam gannaaw bu mu recevoir ay menaces demoon na nag porter ji plainte waaye nag mu mel ni mbir mi noonu la daal di mujjee. reçu des menaces waa ji moom da doon wax que Mariam dafa yor xaalisam mais en réalité est-ce que du ni ñu doon génn mu bugg ko toujours mu sëy ci ginnaawam loolu moo ko metti est-ce que Mariam nekkul woon ni ko mbaraan alors que mi ngi doon gérer leneen yal na ko yàlla yërëm amiin est-ce que nekkul woon di def loolu et puis question bi xam nga yooyu yëpp ñu ngi ko ci qu'est-ce qui habite un meurtrier lan parce que quand même regarde critique mi ngi koy wax nii 17 coups de couteau 17 nan mën a jàpp nit ñi xool ko di ko jamati ba mu dee koo xam ne moom nee na da ko bëgg lan moo war a nekk ci bopp bi moment boobu muy def loolu mu jël temps jóge Maroc ñëw préparé ne dina rey kii parce que kii moom daf ko nopp da ko bëgg te kii bëggatu ko daf ko trahir mu ne moom da koy rey lan moo nekk ci moment boobu muy jóge Maroc di yegg si Sénégal di préparé wu di ci xalaat di teg ay dilam di xool fan la ko war a gisee di préparé paaka di dem di ko fekki di ko gis di ko jam 17 couteaux jam quoi est-ce que jam nit nga koy xool ni di ko jam ay paaka nii ba mu sedd guy
man kañ jéem ko sax xam yow. en tout cas yaayam mu ngi naan que mentalement nekkul woon mais après aussi meurtre bu fi am loolu la ñuy wax dañ lay dem utal ay këyitu dof. loolu la rek. loolu loo comprendre. vraiment day yomb ay dof laa dégg nga dafa tàggoog sagoom moo tax mu def yooyu yëpp ay wax la. dégg nga mooy loolu rek mais man yéen ngeen di wax yëpp man benn laa ciy wax. dëkk bi deret bare na ci dëkk. léegi dañuy rey comme ni ñuy reyee mala. ah mais coach sa turandoo waxoon na ko. buñ ko sangul ci jikko sang ko ci deret dëkk bi nañ ko sang léegi ci sang ci deret boobu lañ tollu dafa problème am na léegi nag ñun ñii. et puis bëccëgu nawet pour sauver l'avenir du Sénégal ñun ñii suñuy doom yi. nañu yar suñu doom yi. ñun ñii la. ñun ñii nañu yar. parce que am na benn génération boo xam ne. presque yàqu na. léegi ñun ñii nga xam ñu ngi jur. ñun ñii la ñu xoolaat toppatoo suñu doom yi. yaay yi ñun suñuy soxna yi ak yéen ñii. xoolaat leen un peu sam seen éducation. parce que li ngeen di wax ne mënaluma ko dara. baat boobu laay bañ a dégg mënaluma ko dara. waajur ci doom. waaw waajur di wax loolu doom ji di koy dégg mënaluma ko dara. loolu amul fenn. il faut que na nag kii parce que gis naa ne léegi yaay ji yu ci bare. lu neex seen doom rek baax na. dañoo démissionné carrément. et lii mooy indi lii ci dëkk bi. dëkk bi yàqu na. parce que aussi quand vous vous réveillez le matin non nañu diggante dëgg c'est dur hein parce que man ba léegi sama xel mi ngi ci ay 17 couteaux fukki jam-jam nga jàpp ne di ko xool nga ne bëgg nga ko di ko jam loolu ça me traumatise. mais aussi il faut qu'on essaie d'être solide et de réfléchir en profondeur. Comment cela se fait-il que dans un pays les gens aussi gars yi dañ pauvre quoi gars yi xam nga yaay ji les gens qui se réveillent le matin am ñoo xam ne fajar 5 heures lañu jóge ay Kër Massar ci banlieue dem centre bi bu noonu ci Lamine Gueye bi pour jëm a dóori waar pour mën a am dara ce soir indaale ko xam nga doo tal say doomu Cheikh Yane doo ko xalaat léegi xale yooyu dañuy tas ci mbedd yi ñu fase Aliou yow ay faiblesse la Aliou yow sa yaay ak sa papa dégg nga dañ lay yar ci ngor dañ lay yar ci maanaam éducation boo xam ne mu ay valeur démb suñu papa yi amuñu woon yenn am yi am na ci ñoo xam ne seen kër sombi añee nañu sombi waaye taxul ñu def lu bon. xam nga ñàkk am. non attends non juste loolu nag xam nga c'est pas aujourd'hui que dëgg la le pays va mal. dëkk bi métti na mais bul fàtte ne ñun ñii sombi lañ doon añee. deux fois amuñu woon deux fois dañuy toog. dañuy ponte mburu ak suukar ndox ak suukar ak mburu. sérieux moment boobu noonu. léegi Sëriñ Tuubaa dégg nga rek gis nga moment boobu noonu ngay wax sumbi noonu suñu maam yi. boobu moment boobu Mercedes amul WhatsApp amul yu bari yoo xam ne fii nii yoo xam ne muy attiré nit ki amul détails yu bari yoo xam ne amul ay concurrence yu toll fii amul on n'était pas 15 millions de Sénégalais il y a eu beaucoup de choses qui se sont passées am na ay dajaloo ay mixité culturelle yu daje yaa ngi dégg bul wax ni ay c'est parce que suñu maam yi ñun dañu doon yar parce que li ñu amoon ñoom suñu parents yi ci loolu lañ ñu doon yaree. environnement bi ñu nekkoon loolu kese lañ doon gis. amoon na tubaab amoon na mbali. non amoon na tubaab mais amoon na tubaab amoon na ñu am alal. amoon na ñu am alal. non tollu woon fi. xam nga lan doylu éducation doylu gis nga doylu gis nga doylu bi jeex wallahi taala mooy base lépp nit boobu ngay def ay rey nit ak ay nangam ne dañoo doyluwul nit boo doyloo au nom de Dieu am na yoo xam ne daf lay musal ci yu bari. il y a 50 ans mbaraan amul woon. il y a 50 ans. amoon na non il y a 50 ans mbaraan tolluwul woon fi. amoon na mais tolluwul woon fi mbaraan il y a 50 ans tolluwul woon fi. ñu jàll ci beneen xibaar cette fois-ci nag ñeel Ahmed Khalifa Niass ak Yaay Fatou Diagne bi nga xamante ne rek nekkoon na fi soxnaam gi ci ay at ci ginnaaw ñu gis ne ñoom ñaar dañ doon sëy par la suite ñu divorcé Yaay Fatou nag mi dem sëy ak ki nga xamante ne moo di Serigne Boubou CCBM divorcé waatit ak moom mais nag dañoo xam ne ni que ñoom ñaar dañoo nekkoon ci yoon moom Ahmed Khalifa Niass ak Yaay Fatou mu mel ni depuis 2013 mbir mi ngi ci loxol yoon mais dañoo rek daal di xam ne ni que finalement Yaay Fatou da doon revendiquer appartement bi nga xamante ne dafa nekk Dakar ak bu Maroc parce que moom dafa xamle woon ni que Ahmed Khalifa Niass moo ko mayoon. ñu dem ba divorcé mu ne woon que day nanguwaat yooyu les biens mu mel ni nag yoon daal dinay xamle ni que appartement wala immeuble bi nga xamante ne moo nekkee foofee ca Maroc jamono ji dañ koy jël rek def ko ci tuuru Yaay Fatou parce que yoon xamul maye nanguwaat.
ci Maroc. ca Maroc. fan la ko may est-ce que daf ko may ci ay këyit wala déet. parce que bu dee may par la parole nii loolu du may ah. waaw non mais. yoon bu dee yoon ngeen moom wax. tranché na. waaw la justice man a déglu tranché naa de toute façon. non attends man déglu naa Yaa Fatou. déglu naa ko déglu naa Ahmed Khalifa Niass. La loi marocaine. amul maye nangu. bu dee comme ni nga waxee yow tam ay këyit. ça dépend bu dee këyit am na. mais fii nag Sénégal dégg naa ne nag maye nangu am na. loi wu Sénégal maye nangu am na. mais yoon moom bu xasee ba tranché rek c'est parce que këyit am na. non mais bu xasee ba am nii. waaw yow Cheikh Diagne ma jël këyit ma jël benn kaas bi may la ko ne la man Cheikh Aline Sow juddu bët sangam dëkk béréb sangam man maa may kaas bi Cheikh Diagne Gomis bind ko ñu validé ko. bu ñu ko validé. loolu nangu amatu ci. parce que yow tu deviens propriétaire immédiatement de cette chose là de cet objet là. bu dee am na këyit. bu dee am na këyit. mais yaa faatu muy Sénégal muy feneen ci àdduna bi maye boo ko maye bu ma la mayetee maye bi jeex na arrêté na depuis bi ma signé këyit bi ba jox la ko c'est fini. xam nga damay wax rek dégg naa li ma. këyit am na yaa faatu lu mu wax nee na moom nee na bi nekk fii Sénégal boobu yoon jox na dëgg Ahmed Khalifa. mais bee foofu Maroc amul may nangu. am na këyit wala amul këyit. parce que bu amee këyit aussi buñ ne yoon Maroc quand même c'est une république. mais nag même si c'est un royaume lu dem ci yoon rek am na këyit. am na këyit. waaw lu dem ci yoon. yoon Khalifa du ko bëggoon confisqué waat. waaw uyu ma yoon moom du jël ay wax de. ay yoo nga ñëw ne non ko accéléré na demal te commissaire ba nga ne non man mii kii mayoon naa ko lii and xam nga ne la ana këyit bi. mais coono moo war a jeex quoi et puis bon et puis ay xëcc xoolal mais ana ñoom Djily Mbaye mais il faut arrêter quoi. ana ñoom gars yi xool Djily Mbaye sont pas là il n'en profitera plus jamais ba ilaa yow mi diin doon yi sax amuñu jot yi xoolal ana Aliou Sow le vieux Aliou ñaata kër la fi mayee ana ñu may kër te dee nañu romb leen fii ci këru jàmbur yi ngeen di dégg ñu ne la diw moo ko moomoon et cetera xam nga il faut arrêter yaay Fatou bàyyi leen ni ngeen di def toog kii da nga am ak moom doom ba pare bul def yéen nii xam nga bàyyi leen ni ngeen di def mais nangu doom baaxul may nangu baaxul sax day am doomu non c'est que non c'est pas galant man je dis que man boobu je dis une chose yow nga ànd ak sa jabar quel que soit alpha mu jógal la doom nangam yooyu loo ko mayoon ba loolu la mënut a jotee mais j'ai l'impression que affaire bi du affaire de bien mais man boog sama jàngat mooy Ahmed Khalifa Niass dafa jàpp coppati kii wa tey. man loolu laa si gis. xam nga xale bi li mu wax nii kii li mu wax nii paa bi bon c'est vrai que neexul ba neexul. naa la wax dara de. man su ma amoon ñaari appartement 100 millions may ko de. dafa jeex wala am na bu des. waaw ñu jàll ci coronavirus nga xamante ne rek mi ngi lëmbe askan bi. jamono ji yëpp ñu ngi doon wax que mu ngi Sénégal cas bi premier cas bi jamono ji wér na yeneen cas yi aussi ñu ngi ci situation bu stable. ki nga xamante nag moo di Moustapha Cissé Lo moom daal dinay génn def benn déclaration foofee ca Télé Futurs Médias di xam ne ni que gannaaw bu mu defee séjour bu yàgg foofee ca France moom du xaar kenn ne ko que demal nga dem defi ji test bi moom mais il va aller directement def test bi ndaxte rek loolee bépp autorité wala sax sénégalais en tant que patriote waroo xaar ñu la koy wax ngir nga daal di koy dem def ji mais man li ma si jaaxal Fatou mooy déclaration boobu dafa ñëw ba TFM def ko ba pare soog a ne après lay dem defi ji test bi léegi par exemple bu fekkoon ne virus bi mu ngi ci sanam boobu journaliste yi mu jànkonteel ba pare nag après test bi la lay jariñ dara. xam nga yaa ngi posé question mais man maa ngi. après moi j'étais choquée. xoolal mais moi aussi je suis choqué d'une chose. il y a d'une autre chose. il y a 2 semaines il y a 10 jours vendredi ba le passé dafa am benn émission bu tudd Jàkkaarloo dañu doon wax ci waxu coronavirus ils ont attaqué directement la gestion justement de cette épidémie là. ñoom waa TFM. ñu teg ci vendredi bi passé. gis leen ñu radicalement ñu changé. ba pare yónnee. Abdoulaye Diouf Sarr yónni benn nit boo xam ne moom mooy celui qui s'occupe le médecin chef bi occupé frontière yi. frontière u Sénégal yi. yaa ngi dégg yónni ko pour carrément waa ji bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy remercier Abdoulaye Diouf Sarr. ba pare commencé di dérouler. ok tout ça c'est bien mais man lu ma jaaxal mooy mais Bouba Ndour. ajjuma boobu ci après midi bi. ñu ngi woon ak Abdoulaye Diouf Sarr. Bouba la ko doon def.
te ma tegal la si dara Aliou Sow fi mu ne gis nga dëkk bi nañu arrêté manipulation yi. parce que loolu gis nga sénégalais yi dinañu xam. dañ ko seetlu fi mu ne nii même ministère de la santé bu ñuy def communiqué ci cas bi fu mu toll ak yooyu noonu dañuy gis que TFM dañuy suspendre seen programme. waaw direct loolu. ba pare soog a ñëwaat reprendre. il faut arrêter cette manipulation man xaw ma luy dëgg ak lu dul dëgg parce que du ma docteur. waaye dama ne wax leen dëgg sénégalais yi ñu xam. Aliou Sow est-ce que xam nga suñu cas bii nii ñu wax def dafa fii tane nii. keroog dafa éveillé xelu sénégalais yu bëri. dëgg la dëgg la. et depuis loolu da ngay seetlu sax ci plateau télévisé yi ñoom aussi ils commencent à réfléchir. dëgg la. waaw c'est pour dire que à côté même su fekkee am na nit ñi nga xamante ni dañu jàdd yoon ñun moom on est là pour ñi nga xamante ni ñoo di askan bi te dëgg rek moo mais surtout que Salma kii ñu wax ni dafa tane. kii ñu wax ni dafa tane. au début buñ ko njëkkee scruté moom. dañu ne moom son cas était négatif. négatif. ba génnee ko. ci page Facebook Institut Pasteur. après si lañ ko changé retirer information boobu communiqué boobu. defaat beneen communiqué. avec l'appui du ministère de la santé. donc ñun on est en droit de réfléchir. ñu waxuñu dara man dama ne rek ana lu tax vendredi bee passé. TFM am benn émission jàkkaarloo am benn idée de réflexion par rapport à cette épidémie là. ci vendredi bi ci topp. ñu radicalement changé ba pare indi def spécialement émission boobu émission buy durer 3 heures de temps lépp ci coronavirus lañ ko wax. spécialement def ni sax leneen vendredi avant bi il y avait plusieurs thèmes mais thème boobu ils étaient radicalement en déphasage ak la politique de Abdoulaye Diouf Sarr. vendredi bi si topp mooy bërki démb bi gars yi ñëw def spécial coronavirus pendant 3 heures de temps indi koo xam ne ci Abdoulaye Diouf Sarr moo ko yónni parce que il a remercié le fait que mu yónni ko foofu pour mu défendre les intérêts justement du ministère de la santé. waaw léegi mais boobu man ci biir loolu man. j'ai compris parce que ñu aussi ci dëkk bi lañ nekk dañuy def suñuy recherche parce que dafa am lu ñu tax a jóg dafa am lu ñu tax a jóg nag nous on a compris que ni Bouba Ndour était dans l'après-midi ci bureau ministère de la santé ministre de la santé bi Abdoulaye Diouf Sarr lan nga fa doon def et puis Cheikh Tidiane Gomis loolu noonu ñaata la jar loolu noonu ngeen def noonu ñaata la jar combien ça a coûté. loolu yëpp ay arrêtez s'il vous plaît arrêtez dites-nous la vérité wax leen ñu ne xew bu ñu ko xamee rek jeex na. diggante vendredi ba vendredi dellu si waat lu ne xaj na ci. xaj na ci ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lay jaajëfal aussi Fatou donc may remercier bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Fanta mu daw ak Baye Niang ñoom nag vraiment samedi bi dañoo wàcce daal di foo def mariage bu doy waar. da leen nag souhaiter un heureux ménage di leen ñaanal nag njaboot gu baax ak sëy bu neex macha allah sama rakk yooyu. yow itam nga def si ay sañse yu am solo. tarkala ñu ngi lay jaajëfal Salma Ibrahima Fall jox ko yaay Fatou. ñu ngi nuyu bu baax tata Mame Diaw sama xarit boobu noonu sama tipo bi di ko ñaanal jàmm ak salaam di remercier ñi nga xamante ne depuis ce matin yi nga toogoon di ñu seetaan Diatou Diop sof jaar ci kanam yi comme d'habitude nekk fële ca Parcelles Assainies unité 20 moom bu ñëwee rek ngir naa di gis changement yi sama jarbaat ma nièce chérie Malena Diagne joyeux anniversaire dundal bay teral papa et maman et puis yàlla may la borom kër bu am joma nga tekki ci lépp yàlla teg la ci yoon bu baax bi incha allah Malena Diagne ak la famille Diagne depuis Wakama ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak sama copain Nabi Diagne voilà ñu ngi remercier aussi tata Adjaratou Penda Diallo Gueye sama nawle laa Guèyeen ak sama yeneen nawle yi nekk ci kër gi yëpp ak Fall Ndiaga Yaram borom 33 Mamou Dameli Charles René Fall bosu Amama maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la remercier di la ñaanal jàmm ak salaam et puis Amama day liggéey man Amama gisatuma ko je ne la vois plus. Amama day liggéey. Chaos technique. Chaos technique. Chaos technique. Chaos technique. Chaos technique. Chaos technique. amul benn solo. Chaos technique. amul solo kenn du ko topp ba si mur. Chaos technique. Chaos technique. ngeen souhaité ngeen passé une très bonne journée.